قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عجا وانزلا بالتواون. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci ku nekk turam ak santam di wax alhamdulilah rek di santaat yàlla bu baax a baax ndaxte lii ku ko gis doo laajte lan moo xew ku nekk xam na ne am naa xadara Tidiane section Mbacke ñoo xewle seen xadara national Sénégal gépp war leen a fekk Mbacke nag am lu mu baaxoo mu nekk gox boo xamante ne sunu maam borom Touba moo ko sanc ñu dëkk fi ak dëkkin bu rafet. sunu mbokki murid yi sunu mbokki Baay Faal yi ñoom sax ñoo ñu gën a yàkkam ci bés bi ku ci mel ne nargay mii nga xamante ne yitteem yëpp mooy xadara bi buñ ko jàppee yitte ji mu koy jox bëri na sax ay taalibe Cheikh yoo xamante ne ñu ngi ci dëkk bi te joxuñu ko ku gis lii mu def doone guléet ni la koy defee ànd ak ay mbokki Baay Faalam te li ma gën a neex ci moom mooy deful lenn ci ngisal waaw du lii moo ñu boole ak moom dañoo bokk ak moom xam ko ci fulla xam ko ci fayda mu nekk nag murid sadeex nekk ab Baay Faal lii muy def nii lu mu gëm la te daf koy dund kon day jaadu yu mel nii bu amee ñu fësal ko ba Sénégal gépp gis ko ndax dafa doon loo xamante ne dañ ko war a fësal ñun nag lii dañ ko doon ci suñuy waajur ndaxte suñuy waajur bi ñu jógee fii ci dëkk bi dem Tiwaawan di jëli ay turu daayira bu ñu eggee fekk fu maam Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh da leen waxoon ne su ma leen joxee turi daayira mbaa du ngeen egg foofu di ko xeexee ñu ne ko déedéet mu soog leen a jox turu daayira ne leen ña nekk Touba ñoo ma nekkal foofu man maa leen nekkal fii kon yu mel nii su amee day jaadu ñu fësal ko ba suñuy kilifa ya nekk Tiwaawan suñu gisee image bi xam ne ñun lii mooy li ñuy dund ak suñuy mbokk fii di ko ñaanal yàlla nag ak équipe bi mu ànd ak ku ci mel ne Dambaay Baye Fall mi ngi nii moom it wax dëgg yàlla jàmbaar la chaque année dina ko ànd ak moom ci liggéey bi ak mbokkam yi nga xamante ne ñoom la ànd ak ku ci mel ne ñoom Habib ak ñoom maam Cheikh Tidiane mais ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu doon ay nit ñoo xamante ne Pastef giñ ci ànd ak ñun ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax kon daal kaddu yi mën naa bañ a bari kaddu cant la rek ak ngërëm Nargué ñu ngi lay sant yaak équipe bi nga ànd ak yàlla mi nga xamante ne moo am fay yàlla na la yàlla taxaw fay la li nga xamante ne coono bi nga xamante ne moom ngay daj ci xadara bi ñoo ngi jégalu bu baax ci kaddu yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp ginnaaw bu ñu sant yàlla jub ci bi sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul sant Cheikh Ibrahima Fall suñu Serigne noonu la ñuy ñaanalee xalifa général di Tidiane mu yàgg fi loolu te wér ak ñi mu àndal liggéey bi Samba mii di jëri ko daa wax ji léegi ñun ñii nga gis ñu taxaw fii ñoo bokk menn maam ñun ñii ñëpp fii ñun ñëpp ñoo bokk menn maam te ñun ñëpp suñuy maam ay Tidiane la noonu ay taalibi Cheikh lañ. waaw li ñuy def nii sax daa mel ni danoo bokk ak ñoom lu ñuy def rek ndax lii lépp lu baax ci lu baax lañ nekk ndax bu ñuy wax ñu teewlu lu mel noonu ka nekk ca safaan wala ka nekk ca werante ba ka nekk ca leneen moo taxoon ñuy wax waaye koo xam ci yàlla yonent bi lay wax moom ak kilifa yu baax yi loolu amul importance ñun ñëpp fii suñuy maam fii leen sosoo diggante Jolof ak Bawal di ay taalibi Cheikh yu mag man mi di waxee yow sama maam mu Xadamu Tijaan bu mag la woon Alaaji Malick lañ ko tudde kon ñun ñëpp benn lañ Nargué mi nga xam nag maam la ci ñun di jëwriñ ci ñun di nijaay ci ñun di ñëpp ci ñun liggéey bi mu ko tàmbalee di ko def ñu gis ko ci moom ndaxte kuy roy dañ ni royal lu baax ñuy gis at mu jot muy ñëw fii di rey boppam du may man mi du ma may jàmm kar la may def di ma soññ ci bis bi li nga wax sànq Samba dama la koy confirmer naar bis bi lu ko ñor la barki Cheikh Rafal lu ko ñor la te it nag du bis bi defu ko fii donc noonu la koy defee ca Baye Fall ga noonu la koy defee ca Mouride ya ñun ñi ndoguy Cheikh Rafal yee ñuy nekk boo ko fa fekkee da ngay defee ni ab Baye Fall la te Serigne Galas Kaltoom mu alaaj Baaram Serigne Fall mooy sëriñam kon ku jara ñaanal la nit ku baax la tey nag damay dégg ñuy wax naan mbaax du weesu mbaax kon bu ndee ay taalibe Cheikh Rafal dëkk ci dëkk bi comme ni ko Samba waxee suñu nekkin ak yéen rafet koo ci gis kii bu dul sa doomu ndey di sa maam baa muy sa nijaay baa di sa mbokk mu jege ñuy def lii lu rafet na dëkk bépp génn muy kilifa diine kilifa aada lii ñëpp war a génn ñëw jàpp ci ndax nag loo ci def mu néew ak a bari bis dana jot buñ la ko fayee rek nga ni suma yëgoon lu baax ak lu bon a yem képp ci ak pay ci lan lu bon boo ci nekkee di safaan bis bu la ko fayee da nga ni suma yëgoon
du ma ko def lu baax it lu mu tuuti bu la ko suñ borom fayee da nga ni su ma yëgoon yokk kon lii ñoo ngi ñaan yàlla na yokk ci barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp barke Alaaji Malick mi ngi koy defal yàlla boole ñu pay gi ñun ñëpp ndax ki nga tudd sànq muy sëñ Abdou Aziz yaakaar naa amuloon frontière ñëpp a ko bëggoon moom itam ñëpp la bëggoon kon yàlla yokk jàmm. ñu ngi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy waajur ndax it nag ñooñu lu jiit njaag rek suñu waajur yi ñooy njaag ndax ñii ma taxawal ci am naa wa xadaratul tijaaniya ak waa sopp dabaax ak daayira ansaar ak ñëpp ci yam ay mbokki deret dong lañ ba pare ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kon loolu rek doy na ci mbokk te suñu kilifa yi ci diggante Serigne Touba ak maam El Hadj Malick lii rek lañ tàggatoon ci seenu njaboot waaw lii rek lañ tàggatoon ci seenu njaboot maa ngi fàttaliku bi ñuy dem ci koor gi ci sëñ Mansour bu maam Abdou Aziz daf ñu waxoon ni ñu man de am naa sansu tiim doom joo xam ne Mbàkke la sant ma tudd ko kon loolu xéewal la mu mel ni rek lii ñuy def nii sunu bopp lañ koy defal defaluñ ko kenn ndax li tax ñu koy def it yàlla rek a tax ak sunu waajur yi nga xamante ne nii diggante ku xamoon Alaaji Lamine Gueye ak Cheikh Niang ak Alaaji Nàkk Samb ak imam Bousso ñuy ñaan suñu borom wàcc yërmande seen kaw ak Cheikh Bousso mi fi mujj wàññiku ñu ngi leen di ñaanal di wax rek ni pénc yi ci Mbàkke Bawol ñëpp diggante Daaru Salaam Mbusoobe Njatara bàyyiwun fenn ba ci jàngu bi sax chrétien yi bis bii bis bu leen ñor la ndax bu leen war a ñor la ndax bis bii bisu Mbàkke Bawol la du bisu kenn bisu Mbàkke Bawol la ñu ngi ciy sant yàlla bu baax bi ñu ci sëriñ bi cëralee ñu mën a am taxawaay bu ni mel ba ñu ciy tudd donte lott nañ ci lool waaye nag dañ koy sant rek sunu rakk yi nga xam ne suñuy bokki deret la di sant képp koo xamante nii rek yaa ngi laal ci bis bii nag li tax ma ni xéewal la ci Mbàkke mooy bis bu jàllee Mbàkke dinañ yëgaat leneen lu bokkut ak li ñu yëgoon avant muy ñëw ndax bisub xéewal la xadaratul jumaa bii ci Mbàkke bisub xéewal la ci Mbàkke bis la boo xam ne heure bu rombee Mbàkke day gën a naat day gën a neex xol yi day gën a tàppewu doon benn xam naa nag kàddu gi duñ ko gën a guddal ndax nit ñi dañuy waaj dem jumaa ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex barke sëñ Fall jërë ngeen jëf. Aïnou Mady TV seen taxawaay ci xadaratul jumaa bi rafet na ñu ngi sant waa Aïnou Mady ñëpp di sant caméraman yeeg techniciens yeeg réalisateurs yeeg ñëpp di leen sant di leen xamal ni leen bis bi bis bu nu ñor la ñoom it noonu la leen bis bi ñore jërëjëf waa Aïnou Mady TV ñu ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf. تواون فيها اليمن للمطيابد خليل يا عيا وانزلا بالتواون